aousubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba barke borom Touba barke borom Touba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki taalibe yi mbokki jullit yi mbokki waa Thiès mbokki àdduna bépp ñu ngi leen di ziar di leen nuyu te di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax ñëwaat teewaat tey ñun waa daayira Makarimal Akhlaq mu nekk suñu 13e édition cant gi nga xam dañ koy taxawal fii di sant Serigne Touba ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké ak Serigne Saliou Touré mi nga xam moo ko fi nekkal fii di Thiès di ci woole mbooleem jullit bu nekk ci biir Thiès rek ak mbooleem jullit boo xam ne yaa ngi fii nekk ci biir gox bi goxu R100 bi ñu la ci woo cant gi nag ñu ngi ko jàppale 27 juin incha allah bii di ñëw tombeek dimanche kon di ci woo mbokki taaliba yëpp di ci woo ñëpp rek kon su ko defee dañuy yemale foofu suñu kàddu jox ñi jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk làngoog ñum ci ndigalu jëwriñ bi nga xam ne moom lañ denda muy Serigne Mbacké Ngom muy jëwriñu daara ji ak Serigne Assane Ngom mi xam mooy jëwriñu Ahlu Baye Fall Serigne Fallou Seck fi Serigne Moustapha ñi nga xam ñoo nekk waa conservatoire daara ji kon dañuy tàmbale ci Serigne Moustapha rek. kon di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyoo di leen siyaar mbooleem waa àdduna rawatina waa Thiès kon di ñëwaat rek di leen yëgal cant gi nga xam ni mbooleem waa daara Makarimal Akhlaq ñu ngi koy amal fii ci R100 muy le 27 juin bu ko defee ci wàllu conservatoire bi rek ñuy waxee ci ndigalul jëwriñ Serigne Fallou Seck waaw Serigne Ibrahima ak mbooleem ñëpp rek ñu féetewoo ci wàllu conservatoire bi bu ko defee ñu ngi woo képp koo xam ne mooy waa ahlu xasida ñu ngi leen woo ci bis bi ndax bëgg nañ koo xëyee ci suba dalee ko ba mu guddi bu ko defee ñu ngi ci woo képp koo xam ne jàngkatu xasida nga di ci jiital Serigne Xaadim Fall muy jëwriñu Majmahun Noreyni di ci woo it waa daara tasawudu subaan di ci woo it waa daara Ahmadou Mohniyan waa daara Hizbut Tarqiyyah bu Thiès ak mbooleem daayira yi nga xam ni jërëjëf Serigne Moustapha kàddu gi am na solo kon waa ëllu xasaay ñu déggee ko noonu muy ëllu xasaay nga xam ñoo nekk ci diwaan Thiès comme ni nga ko waxee buñ tuddee Serigne Xaadim Fall rek juumuñu woo nañ ñëpp ñi nga xam ñoo nekk ci diwaanu Thiès xam ne ñoo nekk ci wàllu xasaay di kon su ko defee dañuy yemale foofu kàddu yi te jox sëñ Assane Ngom nga xam woo waa ëllu Baye Fall yi mu woo leen ñoom tamit su ko defee ñu pare tàbbi ci jëwriñ comme bisimilah sëñ Assane. asalaamaaleykum wa rahmatullah ahousu billah bismillah inna waliyallah jërëjëfe borom Touba jarale ko Cheikh Ibra ñu ngi ziaraat mbooleem Baye Fall yi nga xam ni ñoo fi nekk yëpp rek waaye di ko tàmbalee ci xalif général des Baye Fall muy Cheikh Jëmm Fall moom mi nga xam ne moo fi toogal Baye Fall yëpp waaye ñu ngi ziaraat maam kilifa Baye Fall yi nekk biir Thiès yëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax di am nag lu ñu leen di yëgal mooy bis boo xamante ni ñun waa daayira Makarimal Akhlaq ñu ñoo koy taxawal ñun nag ñu féete ci wàllum Baye Fall gi maam mu am ñaari bis yoo xamante ni dañ ko fi taxawal bu bokkul ak bisu cant gi mu nekk bis boo xam ni bisu guddi àjjuma lay doon ñu koy ànd ak taalibe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ñu koy def fii maam di ko waajalee bis boobu nga xam ni mooy bisu cant gi mooy la 27 bi waaye bis boobu la 24 la kon ñu ngi ciy woo képp koo xam ni Baye Daaru nga ñu ngi lay woo ci bis boobu ci njiitu jëwrin Assane kàddu yi am na solo kon su ko defee mbokk Baye Fall yëpp ñu déggee ko noonu te xam ni sëñ Assane mi nga xam mooy jëwrin Baye Fall daara Makarimal Akhlaq mi ngi leen di woo ci bisam boobu mu nga xam ni moom lay taxawal ci sant Cheikh Ibra muy waa daara ji yëpp ñu ànd roog di ci sant Cheikh Ibra kon su ko defee dañuy yemale foofu kàddu yi te jox jëwriñ mu ñëw joxal yéen kon bisimilah wasalaamaaleykum bisimilah barke borom Touba asalaamaaleykum mbokki jullit yi asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu mboolem waa Thiès ak lu ko wër di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sëriñ Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér waaye di ñaanal jàmbaaram ji ko nekkal Thiès muy sëriñ Saliou Touré di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér di siyaar mboolem njabootuk sëriñ Saliou Touré gi yëpp waaye di siyaar baax sëriñ Mouhamadou Lamine Baara mi nekkee Jobaas di ko siyaaraat baax di ko jox wàcc waayam di siyaar baax it sëriñ Xaadim Lo Gaydel ak mboolem kilifa diine bu nekk ci biir Thiès ak li ko wër ñun waa daayira Makarimal Akhlaq nag ñooy woote bés ni ñu ko daan defee at mu jot bii di 13e édition bi ñu koy amal fii ci R100 muy dëppoog le 27 incha allahu rabbi di ci woo mbooleem jullit yi di ci woo mbooleem murit yi amul xajj amul seet
ñu ngi ciy woo ñëpp mboolem ku naan ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ñu ngi lay woo ci bés bi. kon day mel ni li matoon a wax lépp mbokki taalibe yi wax nañu ko waaye di ci woo bu baax it jëwriñ Xaadim Fall mi nga xamante ni moo jiite mbooloo Majmahun Nurayni di ci woo it jëwriñ Aline Diop mi nga xamante ni moo jiite mbooloom Xidmatul Xadim muy fédération bi nekk fii Thiès di ko yëgal mbooleem jëwriñ ñi nga xamante ni ñu ngi ci biir Thiès ak li ko wër bàyyiwuñu kenn kon bés baa ngi noonu bésub jullit yëpp la waaye bésub murit yëpp la wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. auzubillahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziyaar di leen jox seen wàccuwaay di nuyu mbokki àddina yëpp nag di nuyu waa Thiès ak di ko wër yëpp di leen yëgal suñu bis bi ñuy amal nag fii instant ci mango gi ci doodaan bi premier doodaan ñoo ngi leen koy yëgal cant annuel le 27 avril ñu ngi leen koy yëgal yéen ñëpp le 27 juin ñu ngi leen koy yëgal yéen ñëpp di yëgal suñu mbokki dëkkandoo yi nag di ko yëgal sama nijaay Ibra Kanji Pa Ndaw tonto Galas Mbow Papa Ngana Buuba Diop ak Maas Diagne ak mbokki taalibe yëpp ñuy dëkkal ci koñ bi yëpp ñu ngi leen ko yëgal di ko yëgal suñu yaay Biti Saar ak suñu yaay Faat Wañ taalibe Serigne Touba boobu nga xam ne mbirum Serigne Touba rek moo ko ñor te fu mu dégg xew-xewu Serigne Touba ku ko woo mu ñëw ku ko woowul mu ñëw ñi ngi ko yëgal di ko yëgal suñu yaay yi di ko yëgal suñu yaay meen ña nga faal mi yor daayira ma saxal ga daayira maam jaare ñu ngi ko yëgal ak daayira maam jaare ci Thiès yëpp ñi ñu lim ak ñi ñu limul ñëpp ñu ngi leen ko yëgal suñu yaay meer Dia Sarr nag moo fi waroon a toog yëgal ko meer waaye dafa am gàllankoor ñu ngi koy ñaanal yàlla nag yàlla defal ko jàmm ba mu mën a desuwaat ci mbooloom ci barke Seexul Xadim waa ñi woo waa Thiès TV yëpp nag bàyyiwuñu kenn li ko commencé ci kaw El Hadj Wade ñoo ngi koy woo ci suñu bis bii di ci woo maire Gamou Wade di ci woo Oustaz Moussa Wade ak Diensi jëwriñ Diensi ñu ngi koy woo ak waa Cité Senghor yëpp bàyyiwuñu kenn ñu ngi woo ñëpp ñu ngi woo tamit sama mag Mataan Ndiaye mi ngi dëkk ba Mbambara di woo Serigne Khadim Sarr ak waa daayiraam waa daayira Sëñ Ablaye Yàqin ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp di sàkku seen teewaay ci bis bi nag di woo waa Jàmmagën di woo soxna maire Dafe ñu ngi koy woo soxna Ami Yacine Fam ak yaa Faatu ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp di sàkku seen teewaay ci bis bi di woo waa Jàmmagën waa instant waa Mbambara bàyyiwuñu kenn góor ak jigéen ak mag ndaw soxna Naata ñu ngi koy woo ci bis bi yaay daara la ndax moom lu ñu xewle ci cant gi rek daanaka yëpp këram lañ koy defee wax dëgg yàlla ak waa kër Pandaw maire Dia ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp ñu jàpp ci bis bi comme nañ ko daan defee rek génn seen kër génn seen néeg dala mbokk taalibe yi yaatal leen nañ ko daan defee ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp ci bis bi wasalaamaaleykum wa rahmatullah soxna Coro mi nga xam moo mujjee daal ñu ngi sant bu baax a baax ci woote bu am solo boobu nga xam woote na ko kon su ko defee ñu ngi woo chef de quartier bi muy Baye Modou Mar Ndiaye ak maire gox bi muy Pape Diop ak maire wu Thiès gépp muy Talla Sylla ñu ngi leen woo ñoom ñëpp di woo imaamu koñ bi muy Baye Sëru Gueye di sant bu baax a baax tamit suñu jëwri yi nga xam ni tamit ñoo ànd ak ñun liggéey bi te teewuñ ci jotaay bi ku ci mel ni yaa Ndioufa ñu ngi koy sant bu baax a baax di sant maire Diarra Sarr di sant sëñ Khadim Thiam ak sëriñ Adama Mbeng ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant nga xam ne ñooy suñu jëwriñ te àndoon na ñun liggéey bi te xam dañoo xaw a ay gànt moom ñoo waroon nekk fii jiital ñu kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci doxal gi nga xam ni jiital gi nga xam jiital nañu ko nekk suñu ginnaaw ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax kon su ko defee dañuy yemale foofu kàddu yi wax Babou Thiam tam ñu ngi koy woo moom tamit ci bis bi moom day suñu baay ñu ngi koy woo ci bis bi bu baax a baax a baax mu ñëw ak teewaayam ak léppam daal Baye Badou Samb ak ñoom ñëpp ba fàttewuñ leen ñu ngi leen woo bu baax a baax sëñ Lamp Thiam tamit ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax kon su ko defee bis bi mooy le 27 juin incha allahu ñu koy amalee fii ci xël gi boo jégee doo daan bi rek ci mango gi ñu ngi ko fi amee foofu le 27 juin tombeeg dimanche kon di ci woo mbokki taalibe yëpp di ko ci woo waa Thiès yëpp di ci woo ahlu xasaay di ci woo ñëpp daal képp koo xam dégg nga suñu annonce bi rek ñu ngi la ciy woo. kon mbokki taalibe ñu déggee ko noonu te xam ni bis bi mooy le 27 juin incha allahu tombeeg dimanche le 27 juin ci weer bii ñu nekk nii kon di ci woo mbokki taalibe yooyu ñu xam ne woo nañ ñoom ñëpp ñu leen ci woo bis ba nag Serigne Gana Messere moo koy taxaw ci wàllu conférencier kon ñu koy amalee fii ci xël gi R100 boo jégee doo daan bi rek ci mango gi foofu lañ koy ameele kon
bu ñu xëyee incha allahu la bis bi tàmbale ci njàngum alxuraan ak njàngum xasaayit durusum xasaayit ba pare njàngum kuréel ak njàngum rajas ak njàngum aw tam ci jàngkat aw yi ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo ñoom tamit su ko defee sëñ Moustapha Seck mooy tëj guddi gi sëñ Mbay Mbuub ak sëñ Mbay Mbuub kon su ko defee dañuy yemale foofu kàddu wax wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu kon jërë ngeen jëf